nit boo ko dégloo mu wax sa bopp fu màgg bu wax ba wàccee ba ci suuf tuuti ba ëpp tuuti lammiñ a fa nekk waaye fat nekk waaw waaw mu mel ni kon nag bàyyi ca xel dafay baax ñun ñëpp suñu mucc mi ngi ci loolu te benn chrétien daf nu yedd waaw benn chrétien daf nu yedd l'islam enregistré yedd ga pour jamono bu nekk na ko jullit yépp nafar waaw ndax mooy xew-xewu Abdallah ibn Xabbaab dañ ko ni loo xam ci Abu Bakar mu ni baax na cedd ñu ni ko loo xam ci Umar mu ni baax na cedd ñu ni ko loo xam ci Usmaan mu ni baax na cedd ñu ni ko loo xam ci Ali mu ni baax na cedd ñu ni ko kon nag yow naa fex boo dul woon naa fex foog nga far ceeg kenn waaw lii nag ba kañ yonent bi ni soppal ñëpp te moo la ci indi kat sa bokki taalib bi ñu la déedéet tànn ci kenn faral ko te indiwu la fi kat waaw na ngay def nag da ngay topp yonent bi wala da ngay topp mbokkum taalib bi noonu rek la tamit ba ko Abdullah ibn Xabbaab waxee ñu ni ko lu nekk ci sa baat mu ne alquran ñu ni ko moo la àtte mu ni lu mu wax ci man ñu ni nañu la rey ndax faruloo am kenn ku jóg laal sobe jiw ko ci gémmiñ mu ni ko baaraam bi jaaduwul mu laal sobe ndax loxo buy tegu ci alu bayti rasul warul laal sobe gémmiñ gi ko teg warul ci teg sobe gémmiñ bu dee tudd borom di yonent bi kenn warul ci teg sobe mu ni ko dënga rëy ñu song ko yóbbu ko ba ca booru dex ga ñu tëral ko rendi ko comme xaru Tabaski fekk fa benn chrétien ñu ni ko nun de ñu ngi doon bëgg a seet si nangam te du ñu matan am soxla seeti ko ndax dafay def commerce mun leen jaratu ko nag nit ku ko teralul jaratul ngay jëndanteeg moom te ku teddadil ka nga nekkal koo ni fonk naa ko danga ko naax ku teddadil ka nga nekkal ku koo jub rek war na daw waaw mu wax leen ko nag ni leen bàyyi ngeen xel diineem waaye bàyyiwu leen xel wëllëreem de ndax lii ñaaw bi ëpp na ba tey ñu ngi fii bii benn yahudi benn juif moo ko yedde jullit yépp ñu wacc ko fi ba tey pour jamono ku ne jullit yi waaroo
te dañu ko boole ca amee wàllu police ba ñu di ko wax Hajjaj ibn Yusuf dafa tàngoor mette ba dàq na ay nit bëgg leen mbugal ñu tiit xam ni kaaba gi rekk fi sës ku fa dugg mucc nga ñu dugg ca biir kaaba ga mu jël catapulte bombardé kaaba ga te mooy jëkk ca jàkka ja di ca mucc def na ko ndax mett nit nag ñu boole ko ak koo xam ne bokkul ak moom diine ndax juif la mu woo ci sës ci moom ni ko rek jàpp ko mettital ko ba mu tudd li ñu ni moo ko def mu ni ko xanaa ci kaw mu def ko waaye bu ko deful naka laa koy mettitale ba mu ni moo ko def mu ni ko defal li ma la wax rek dal di koy bëmaxee ko nag wuti fañ leen di mettitale ba rëcc bëtu nit ñi ñu ko demal ñibbi kii yaramam neexatul mu làmbu poche ba di dindi lu mu ko jox mu ne ko ëpp naa def su ma ko dundoo rek sama texe bi lay doon waaw lii ma def dafay waru dara rek defuloo dara kenn du la fitnaal ndeke ba ñu ko doon waxee am na ku ko dégg te waxi ko Hajjaj woolu kooku sës ci moom ba mu ñëw mu ngi ko nekk la ma la santoon defuloo ko fitnaal ko lu bëggatul dara woolu ko ñu bàyyi woon mu ñëw mu boole kooku soxar comme moom mu yóbbu ko rek tëcc ko ba nga xam ni dund na ba dee mënatul ci ñaari loxoom dara mënatul ci ñaari tànkam dara bés ñu teg ko ci fas muy dox ba séen ko ko bàyyi woon mu woo ko kooku di daw mu ni ko déedéet bul daw xam naa ni dangay bañ ñu boole waaye dama lay sant rek ak di la yëgal ni seen yonent waxuma la lu Muusa wax ne lu seen yonent wax laa lay wax mu ni ko wattu leen lu ngeen mën bu ngeen bëggee jamono di woyof di neex wattu leen lu ngeen mën ndax seen yonent nee na bés bu ngeen bañante di gaañante di fiirante danaa fexe ba ñett am danaa fexe ba taw dootul ñëw waxtam danaa fexe ba ku leen di yërëm dootu leen yilif danaa fexe ba wërsëg yomb ku nay jafe ku tawe waaw mu mel ni kon nag rekk ku yàqu bàyyi sa xel ci sa bopp waaw loolu rekk moo am solo diine bu ne jaar rek ndax baaxu diine mel noonu boo demee ci yahud yi daan nañu nekki talante ba nga yërëm leen te ku ci ne Muusa lay juddoo boo demee ci chrétien yi daan nañu nekki talante ba mu jéggi dayoo te ku ci ne Isa lay tuddoo waaye jullit yi nag ñoom dañu ko def rocci ngeer te rocci ngeer nag baaxul bu ñu ca ëppal moom la Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu di wax ni bu beneen yonent fi ñëwoon beneen téere wàcc nu yàqu ba xaw ndax dina wax ci ñun lu ñu mësul a wax ci kenn